ci diggante Xijaaz ak Tabuuk daan na fa dund xeet bi ñu naan xawmu Samuud. ñu nekkoon xeet bu borom bi tabaaraka wa taala mayoon kattan lool ak xel, ñu nekkoon di dagg montagne yi di ci dëkki dëkkin mu rafet. waaye nag ànd ak loolu yëpp dañoo laajoon seen yonente ab kéemtaan boo xamante ne bokk na ci kéemtaan yi gënoon a jafe jamono jooju pour doomu aadama woon ko ay nitam. waaye ànd ak loolu borom bi tabaaraka wa taala ànd ak yonente boobu ba defal ko kéemtaan bi nga xamante ne moom la ko waa xeetam laajoon muy yonente yàlla Saalix alayhi salaam. waaye ginnaaw bi ñu jotee kéemtaan boobu ba noppi tamit dañ koo weddi, borom bi tabaaraka wa taala daal di jëflante ak ñoom alak leen jëlee leen fii ci kaw suuf. ñan ñooy xawmu Samuud ak fan lañ jaar ak seen yonente Saalix alayhi salaam ba borom bi tabaaraka wa taala jëlee leen ci kaw suuf, waaye it bàyyi fi seeni jeexital pour mu doon leçon ci ñiy ñëw ñëpp ba àdduna di tukki. asalaamaaleykum wa rahmatullah, yow mi may seetaan maa ngi lay naan dalal ak jàmm ci chaîne bi. su fekkee ne gën nga fi bul fàttee abonné activer cloche bi. ginnaaw loolu nga partagé ma vidéo bi ak say xarit, waaye it nga wax ma say xalaat ci commentaire yi. waaye soo mënee julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dina ma gën a neex lool. waa Samud borom bi tabaaraka wa taala def leen a mayoon xel, waaye it mayoon leen kattan bu bëri, parce que ñoom ñooy seul xeet mi nga xamante ne sonnuñ moon di tabax ngir dëkk, waaye dañoo jëloon montagne yi di ko daggin bu jaar yoon te di ci mën a dëkk te duñ mën a am benn problème. ànd ak xiiwal bi leen borom bi tabaaraka wa taala defal noonu yëpp taxut woon ñu doon jaamu borom bi tabaaraka wa taala wala ñu am lenn ci tawxiid di ko jëmale seen diggante ak seen borom, waaye ay xërëm lañ doon yetti yenn ñu di ko tabax di ko sujudal di ko jaamu subaak ngoon guddi ak bëccëg. mu dem ba borom bi tabaaraka wa taala namu leen a gind am benn xale bu juddoo ci seen biir ñu naan ko Saalix. mu doonoon ko xelu lool, daan wax yu jaar yoon, waaye it doon orienté nit ñi ci lu bëri. boobu borom bi tabaaraka wa taala jox ko lii di nubuwa. mu demoon ba ñu bëri ci waa xeet boobu dañoo joxoon kii di Saalix bopp, ñenn ñi sax bëggoon a jege kii di Saalix nga xamante ne lépp lu mu santaane dañ koy mën a def ngir jege kii di Saalix donc di mën a jëriñoo ci xelam bi nga xamante ne borom bi tabaaraka wa taala dénk na ko. waaye ànd ak loolu yëpp bi mu demee ba borom bi tabaaraka wa taala jox ko lii di nubuwa, dafa dellu si waat ci xeetam daal di leen taaj ñoom ñëpp ne leen yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayru, yéen sama xeetkat jaamu leen lii nga xamante ne mooy seen borom tabaraka wa taala, amu leen beneen borom bu ngeen yeyoo di ko jaamu ku dul moom dong. waaye lii nag dafa jommaloon waa xawmu Samud lool, ñu tàmbale di laajte wante seen biir Saalix mi lan lay wax ni ak lan moo ko jaral mu taxaw fii naan nañ jaamu beneen borom bu bokkut ak suñu borom yi ñu doon jaamu. taxul kii di Saalix nag arrêté benn yoon woote bi nga xamante ne moom la ko borom bi tabaraka wa taala sant. waa xawmu Samud bi nga xamee ne Saalix wax na leen li tàmbale woon nañ nag di saboote kii di Saalix, tàmbale naan ko yow miy dof nga wala sax di ko naan jabar nga comme ni ko yonent yi yépp doon déggee ci seen xeet yi. waaye taxul benn yoon kii di Saalix bàyyi li muy woote, ndax digal la bu jógee ci borom bi tabaaraka wa taala. mu continué ab wooteem jamono ji yàgg, waaye nag tuuti ci askanam ñoo ko gëmoon daan toog ak moom di ko laaj kii di Saalix di leen orienté, waaye di leen jaamuloo borom bi tabaaraka wa taala. waa Samud demee nag ba xam ne Saalix mi kat am nañu tàmbale di ko gëm ci suñu xeet, mbir mi tàmbale di leen métti lool te bëgguñu lii nga xamante ne moom la Saalix di woote continué benn yoon ci biir dëkk bi, ndax seetlu nañ ne li gëm Saalix ay xale lañ ak ñi nga xamante ne ñoo gën a pauvre ci dëkk bi. waaye ñi nga xamante ne ñoom la borom bi tabaraka wa taala dénkoon tuuti alal ci biir dëkk bi dañoo béwoon lool ànd ak rëy te bëgguñoo topp Saalix benn yoon ci li nga xam ne moom la Saalix di woote. ci lañ daal di tàmbale nag di makru ak xalaat naka la ñuy def ba mën a rusal kii nga xamante ne moo di Saalix, wala ñu daal di ko weddi ci kanamu xeet bi yépp. tax ñu xalaat benn xalaat boo xamante ne bu dee ci xel lañ ko teg dafay doon lu difficile lool, waaye bu ñu delloo ci borom bi tabaraka wa taala loolu du dara ci kanamam. ci lañ daal di dajaloo daal di woo kii di Saalix ne ko yow Saalix ñun daal lenn la ñu bëgg, su fekkee ne yonente nga, montagne bii nga xamante ne moom moo ñu tiim jàkkaarloog dëkk bi moom lañ bëgg nga génnee ñu gëléem ci biir montagne bi. su fekkee ne gis nañ gëléem bi dinañ nangu ne yow kat ab yonente nga, waaye su fekkee ne gisuñ gëléem génnee ci biir montagne bi nga xam ne nag li ngay wax du dégg benn yoon te su boobaa kenn du la topp. waa Samud nag comme borom bi tabaraka wa taala da leen a mayoon xel, moo tax laajuñu benn yoon loo xamante ne ab kéemtaan bu yomb lay doon, waaye day doon ab kéemtaan boo xamante ne day compliqué ci képp ku ko dégg. waaye nag Saalix borom bi tabaraka wa taala moo ko yónni te moo amoon na kóolute ak ngëm-ngëm ci boromam, moo tax découragé wul benn yoon wala muy am sikki sàkka benn yoon ci li nga xamante ne moom lañ ko ñaan. moo tax bi ko waxee itam taajee wax ko li moom li mu leen tontu mooy ne su fekkee ne génnee naa ab gëléem ci montagne bi ndax di ngeen ma gëm. ñoom waa dëkk bi ñu daal di ànd ak moom ci charte ne ko waaw su boobaa daañu la gëm te dinañ gëm ne yonent yàlla nga, ndax loolu yow kat manoo ko benn yoon. mu ne nag su fekkee ne montagne bi ab gëléem génn na ci ba noppi ngeen dem weddi ko, na ngeen xam ne di ngeen jot mbugalu borom bi tabaraka wa taala. ci la ko waxee itam daal di nangul loolu ne ko génneel gëléem bi ñu daal di gis. ci la kii di Saalix daal di yëkkati ay loxoom seen kanam ñoom ñëpp daal di ñaan ci borom bi tabaraka wa taala mu génnee lii di gëléem ci biir montagne bi ngir ñoom ñëpp ñu gis. ginnaaw loolu ci la borom bi tabaraka wa taala daal di nangu ñaanu kii di Saalix alayhi salaam. nees tuut fi waa dëkk bi taxaw di xool montagne bi daal di xar ci diggi. gëléem bi nga xamante ne moom lañ waxoon ne na ko Saalix génnee daal di génn si ci biir montagne bi dox si ba ci seen kaw. ginnaaw loolu ci la leen kii di Saalix daal di wax ne gëléem bi ngeen sàkk woon na ngeen mu ñëw mu ngi nii seen kanam yéen ñëpp yéen a koy gis. mu des nag charte bi ngeen tegoo woon seen diggante ak seen borom ne di ngeen ko jaamu sellal jaamu nga ngir moom donc su fekkee ne defu leen ko nag na ngeen xam ne mbugal mi ma leen waxoon dina leen ci fekk. kii di Saalix yemul ci loolu dong daal di leen ne gëléem gi nag na ngeen xam ne
moom bés lemu lay jël di naan ci teen bi nga xamante ne moom la ñuy jëfandikoo ñun ñëpp. bu beneen bés bi ñëwee ñun waa dëkk bi ñu daal di dem root. bés bi nga xamante ne nag moom la gëlëm bi war a naan bu yegsee bu kenn laal teen bi na ngeen ko bàyyi moom mu naan ba màndi. waaye it daal di leen di wax ne gëlëm gi kat li mu àndal ci meew doy nañu ñun waa dëkk bi yëpp mën nañ ci di lekk waaye it ba di ci faj suñuy soxla ñun ñëpp suñ ko soxlaa képp koo xamante ne mën ngaa ratt mën nga di dem ci gëlëm bi di ratt di ci faj say soxla. ci commencement bi nag ñii di waa xawmu Saalix tàmbale woon nañ di def li nga xamante ne moom la leen Saalix santoon mooy dañuy naan bés ginnaaw beneen bés bi ci topp lii di gëlëm bi daal di naan ci teen bi te kenn du root. buñ dundee ci lii ab jamono ju xaw a yàgg lool ñu gis ne dëkk bi kat tàmbale na di changer parce que ñu bëri si nit ñi tàmbale nañ di gëm kii nga xamante ne moo di Saalix. borom alal yi nekk ci dëkk bi nag mbir mi arrangé wu leen benn yoon ñu tàmbale nag di waxtaan naan su fekkee ne lii continué na kat ñu bëri si nit ñi dinañ ñu bàyyi fi topp kii di Saalix te su boobaa suñ nguur gi ak li nga xamante ne moom la ñuy dund jamono ji dinañ ko ñàkk yépp. ci la ñoom ponkal yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi tàmbale nag di dugg ci marché yi di waxtaan ak waa dëkk bi naan leen ndax xel nangu na benn yoon ñuy dund ak gëléem ci biir dëkk bi fii su naanee bés ñun ñu naan bés ndax loolu xel nangu na ko. ñu ngeen ne gëléem bi ñëw ci biir dëkk bi du par hasard waaye kat lu ñu njabar la ba mu mën a ñëw fii ci dëkk bi. su fekkoon ne gëléem bi comme ni ko Saalix waxee boromam moo ko jox kat kon dinañ doon mën a dund ci dëkk bi ñun ñëpp te duñu manqué ndox benn yoon waaye dafa yenuwul maanaa ñu nekk ci dëkk bi gëléem bi di naan bés ñun ñuy naan bés. kon nag li ñu war a def mooy nañ fexe ba jëlee fi gëlëm bi ngir ñu mën a continuer suñ dund comme nam nekkee woon ndax mbir mi xatal nañu lool. ne ci borom xam-xam yi nee nañ ñu ëppoon alal ci dëkk boobee juróom-ñeenti nit lañu woon benn bés ci lañ dajaloo nag tàmbale di waxtaan seen diggante nan la ñuy def ba jëlee gëlëm bi ci dëkk bi. waaye nag li problème bi mooy ñoom bëgg nañoo jëlee gëlëm bi ci biir dëkk bi fii waaye bëgguñ nag kenn xam ne ñoom ñoo tax gëlëm bi jóge ci biir dëkk bi. ci la kenn si ñoom ne leen man kat am na ku ma xam kuy wuyoo ci turu Xaddaaru ibnu Saalif mën naa wax ak moom ñu geer ko jox ko alal yu bari mu rëy gëlëm bi parce que moom kat góor gu am kattan la te ku am fit la te jamono ju nekk day dugg ci àll bi di rëbbu. kon nag gis naa ne suñ ko sante daal di ko wax ne boo réyee gëlëm gi ba noppi di nga di ñëw di toog suñu biir ñu jox la alal ju bari dina ko nangu te dina ko def. lañ daal di woo kii di Xaddaaru ibnu Saalif daal di ko ger daal di ko fay alal ju bari ngir mu rëy gëlëm bii waaye nag bu ko réyee bu mu fexe mukk ba konti ci seeni tur ne mel ni koo xam ne da doon fox wala mu am lu mu doon def ba rëy gëlëm bi. ginnaaw loolu ci la Xaddaaru ibnu Saalif daal di xaar ba bés bi nga xamante ne moom la gëlëm bi di naan ci teen bi mu daal di génn si fekk gëlëm bi ci teen bi mu taxaw di naan mu daal di ko yóot ba jege ko jam ko li nga xamante ne moo di fett ci dokk bi la daal di jël semmiñam wala ab jaaseem daal di ko tiim góor ko ba gëlëm bi sedd guyyu. waaye bés bi lii di xew nag daa fekkoon kii di Saalix génn dëkk bi nekkutoon ci biir dëkk bi buñ toogee ay simili yu néew ci la Saalix daal di dugg si ci dëkk bi fekk waa dëkk bi yépp ñu ngi wor teen bi mu daal di ñëw nag gis lu ko yéem lool fekk waa dëkk bi kat rëy nañ gëlëm bi. kii di Saalix nag daal di ànd ak mer bu metti lool wax ca kaw ne leen nag fi mu toll nii na ngeen xam ne fi lekk ñetti fan dong lii di mbugalu borom bi tabaaraka wa taala dina wàcc seen kaw te su fekkee ne tuubu leen ba ñetti fan yi jeex na ngeen xam ne mbugal bi dina wàcc te su ñëwee du fi bàyyi kenn. waa xawmu Samuud au lieu ñu jéem a jéggalu kii di Saalix waaye defuñ ko benn yoon dañoo tàmbale di ko yuuxu ak di ko ñaawal naan ko yow Saalix su fekkee ne mbugal mii ngay wax ne moom la sa borom bi ñu teg am na wax ko mu def ko tey jii bu mu xaar sax ba ay ñaari fan wala ñetti fan waaye dañu jëlee ci kaw suuf tey jii su fekkee ne loolu mën naa nekk. ginnaaw bi premier jour bi jàllee ñoom ñëpp dañoo xëy yeewu gis seen kanam yi daal di zone waaye loolu nag jaaxalu leen benn yoon te delluwuñu gannaaw ñu ngi continuer ca lañ ne woon continuer dox ci seen soxla te alors que seen melokaan yi tàmbale naa changé. ci ñaareelu fan bi ñu xëyee nag seen kanam yi daal di jógee ko ci zone daal di xonk ñoom ñëpp waaye loolu ba tey it taxul ñu dellu gannaaw benn yoon te ñoo ngi continuer di saboté kii di Saalix waaye ànd ak loolu nag seen suuf si tàmbale woon na di yëngatu ndànk-ndànk waaye comme ñoom nag pare wu ñoo texe benn yoon dañoo continuer ci lañ ne woon continuer ci seeni soxla faale wuñ benn yoon li leen Saalix di wax. ba ñetteeli fan bi jotee nag seen kanam yi jógee koo ci xonk daal di ñuul kukk waaye nag taxul ñu dellu gannaaw ñu ngi toog seen biir néegi seen biir kër yi tàmbale di wax naan dafa mel ni kat li Saalix doon wax dégg la ndax ñun kat ñetti fan a ngi nii suñ kanam yi ñu ngi soppeeku ak ñun te suñ suuf si tàmbale naa yëngatu bu baax a baax waaye nag ànd ak loolu yëpp taxul ñu gëm benn yoon. waaye nag buñ yendoog seen kanam yu ñuul yooyu ba jant bi soow ci la borom bi tabaaraka wa taala daal di yëbal si ñoom malayka ñenn ci borom xam-xam yi nag nee nañ Jibril alayhi salaam la bi mu yegsee jaxasewu leen defut leen lenn waaye def leen a yuuxu benn yuuxu seen dëkk bi yépp daal di am problème seen buumu xol yi daal di dagg ñu daal di fa yem daal di génn àdduna ñoom ñépp. buñ delloo ci alquran nag borom bi tabaaraka wa taala mu ni fa kaddabuuhu fa aqaruuha fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawwaha. ginnaaw ba borom bi tabaaraka wa taala dafa yóbbal ci ñoom ab yónente ñu daal di sàkku ci moom mu génneel leen lii di kéemtaan borom bi tabaaraka wa taala defal leen la ñu bëgg ñu weddi ko mu daal di leen di alak ñoom ñépp jële leen ci kaw suuf. yow sama mbokk mi seetaan vidéo bi buñ jàpp mukk ne li nga xamante ne borom bi tabaaraka wa taala moom la tegoon waa xawmu Samuud dafa jomb kenn parce que dañuy gis suñu jamono tey réew yi nga xamante ne gëmuñu borom bi tabaaraka wa taala wala gëmuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy attaqué réew yi nga xamante ne ay réewu jullit lañ di leen toroxal waaye di rey seeni nit ca nam leen neexee. waaye loolu nag su fekkee ne ñun mettit la ko ci suñu xol ak wax ci dong la ñu man dañuy dellu ci alquran li borom bi tabaaraka wa taala wax ne
wala taxsabanna allaha gaafilan amma yaamalu zaalimuun. ñi nga xamante ne kat ay tooñkat lañu di def lu leen neex ci kaw suuf di yàq ak a caxat-caxatee suuf mi li ñuy def lépp buñ foog ne borom bi tabaraka wa taala di koo fàtte wala di koo négliger. waaye li am ba am kay def leen di xaar ci bés ba nga xamante ne moom la leen appal te bés buñ ca yëggee dinañ xam ne borom bi tabaraka wa taala kat mu ngi leen doon xaar. yal nañu borom bi tabaraka wa taala saxal ci siraatal mustaqim ba keroog ñuy dajeek moom. wassalaamu aleykum wa rahmatullah.